Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magi nuyu wa cenab gep di nuyu khalif general bay assam sek di nuyu ahlu jekki ni di nuyu ñi nga xamanteni ñom lañu andalon itam ci commission gamu gi di nuyu bepp julit bi déplacé won ñu ci gamu gi suñu ndajab tay bi moy ndajab préparer évaluer gamu gi dañ doon waxtaan gamu gi ñuy passé 2022 diko évaluer xol taxawa yiñ ci def xol mébét yiñ ci def amul ah xol li nga xamanteni mo ci soxé pour ëlëk ñu mën ko corriger xol li nga xamanteni mo ci jaar yoon ëlëk ñu mën ko répéter wat donc dajé évaluer bobu nat li nga xamanteni def nañ ko mo nekkoon dajé tay bi ñal soxal mo soxal nak comité d'organisation bi comité d'organisation bi nak ñetti wars la muy commission yi nga xamanteni ñoy yoré liggéey bureau bi nga xamanteni ño and ak ñoom ci liggéey bi ak lu ñuy wax conseil consultatif nga xamanteni wa kër maam Ameuri Ndak ci boppam ak ñoo nekk ci biir di wa kër maam Daara di wa kër maam Matiki di wa kër maam Ibra Benda ak wa Miri ñooñu dañoo am benn commission à part nga xamanteni lépp lu ñuy def dañ ci waxtaan ak ñoom sottante ñoom xalaat ñu wax ñu la cay seen xalaat ñu soog a dem ci commission yi ah jëfe loola boole ko ak suñu gis-gis xool na muy mën a jàlle ñu def ko ci biir gàmmam loolu nag moo nekkoon waxtaan bi ñooñ ñëpp nag ñëw nañ fi ah bi ñëwee depuis 4 heures ba léegi ñoo ngi ci 8 heures passé na kenn ku ci nekk commission bu ci nekk wax nga na nga doxale la nga xamante ni moom nga ca gis lu jub la nga xamante ni moom nga gis lu war a changé ba ëllëg ñu moytu ko loolu def nañ ko ñu ji soog a pare nii di ci gërëm nag waa commission bi yëpp di jiital te gërëm la ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bureau mu Ibrahima Sylla waaye aussi di Pape Kër Diagne ah ak man ñii Abdou Ndiaye ak ñi nga xamante ni ñoo jugee ci di doomi sëñ bi di sëñ Ma Diodie di sëñ Assane di sëñ Ngagne Demba Sarr di sëñ Niana waaye nag di aussi sëñ Babacar Mbaye ñi nga xamante ni ñoom itam bis bu set ñu leen ànd depuis bi ñu préparé gàmmu gi ba ni gàmmu gi jeexee ñu nekk ci yàlla def nag gàmm gi jaar ci anam bu rafet def nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil aalamin accident yi ñu doon tiit yàlla def na jotuñu ko ci am feebar yu bari yi yàlla def na jotuñu ko cee gis tolof-tolof yi nga xamante ni daal mën naa yàq gàmm yàlla def na amu ci muy lépp nag ci jàmm lépp nag ci ak yiw lépp nag ci ñaanu kilifa yi nga xamante ni ñoo fi nekk ca ka jiitu ca loola di maam Ameuri Ndak Seck loolu moo nekkoon waxtaanu tey. Yan jafe-jafe ngeen nemmeeku kon ci coordination bi nga xam ne jiite bokk ak yenn kuréel yi nga xam ne ñu ci biir ay banqaas tey ginnaaw bi ngeen génne ci ndaje bi yan jafe-jafe ngeen gis ne traversé ngeen ko ngir ëllëg ngeen mën ko moytu. Waaw jafe-jafe yi nga xamante ne gis nañ ko yenn yi ci organisation bi la dem nañ ba benn jëmmi jamono mbooloo mi bari dem nañ ba benn jëmmi jamono nit ñëpp mën a toog nit ñëpp mën a dugg nit ñëpp dal ak jafe woon waaye yàlla dimbali nañ ci ba ñëpp dugg toog nañ seen place kenn ku ci nekk fa nga war a toog toog nga fa
Président ko wax gamu wax organisation bu mak da ko wax organisation bu mak ci Sénégal xalat état état amna lu mu digé won jaar ko ci ay service tay ji ngeen def évaluation gamu bi nan nga jangate taxawayu état ci gamu ci na bare taxawayu gamu gi taxawayu état refet na lol ñoo ngi profiter di ci gëreum président bi nga xamanteni moy jité état président de la république Macky Sall taxawayu am solo la ay chef de service ak ministre taxaw ci gamu gi lepp di ay joxagnam ay ndigalam bu joge ci président de la république ñoo ngi jëm ci ministre de l'intérieur bi ñi commencé gamu gi lañ def premier ministre donc dem ci premier ministre dem ci ministre de l'intérieur ay ministre de l'intérieur taxaw na ci taxawayu am solo def na ben ki réunion nationale bo xamanteni def nako ministre de l'intérieur lepp lo xamanteni lajone nañ ko 100% dafa jafé waye 80% yi ñi lajone yépp am nañ ko té 80% yi ñi lajone yépp ñëw na ci gam motax gam gi suñu xel dal ci defé nañ ko alam bu rafet li nga xamanteni mom ministre de l'intérieur muy ñu war ko taxawé ci affaire basse structure ci affaire yenen service d'état yenen ministère mobiliser na waxtan na ñom ba ñom ñep ñew nañ andi seen ndox andi seen courant andi seen ku ci nek dans ce service ba nga nek taxaw nga ci nam wara taxawé 100% nak amu ndax dañu nek ci nawet
bir gamu gi tombé nak muy taw taw boba yalla def na amuñ ci ben problème ndax lañ ci bëggul ci bâche am nañ ko lañ ci bëggul ci service sécurité am nañ ko lañ ci bëggul ci service santé am nañ ko lañ ci bëggul ci service d'accompagnement wa Sénégal wa Sonatel ñun ñëpp kenn ku ci nekk taxaw na say taxaw yo xamanteni da wax deug yalla ñu ngi leen di sant ci dinañ bindi lettre kenn ku ci nekk ñu dem ci yow remercier la féliciter la ci taxaway yi nga taxaw waaye nak lepp nak diko jaaré ci président de la république bi nga xamanteni lu mën di doon ca départ ba moom la moo joxe ndigal moo joxoñ ñu jàppale ca naba ba ñu jàppale ca naba di gërëm itam nag xel bi sinaal bu baax bay SNCC ànd nag Macky Sall joxoñ nañu Macky Sall day wax ni Macky Sall xel itam la ba loolu nag Macky répondre na ko ci daan wax dëgg yàlla kontaan nañ trop ci gàmm gi li mu doxe xanaa ñaan rek bu ëllëgee lépp loo xamante amal na ci rëq-rëq ñu jëm ko corrigé ba suñu xel gën a dal waaye dèjà kontaan nañ bu baax a baax ci premier gàmm gi am. Président nooy jàngate gunge bi nga xam ne presse bi gunge na la ko avant gàmm gi pendant gàmm gi ak après gàmm. Waaw presse bi moom mention spéciale wax dëgg yàlla d' abord presse locale ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñii def nañu seen i taxawaay nam waree à chaque fois dinañ di sonn di nekk en direct di ñii ci rajo yi ñii ci internet ñii ci réseau yi kon nag lépp xëy na bu ñu tuddee am ci ñu fàtte mu di ak njuumte waaye presse locale sant nañ ñëpp gërëm nañ lépp ñëpp gërëm bu am départ waaye amul fu mu yem beneen bi ci des nag di presse nationale itam RTS ñëw na la mu war a ñëwee rajo Sénégal aussi def nañu ay plateau def nañu ay waxtaan bu loolu passé rajo privé yi muy seen TV TFM moom daal presse bi ak média bi dikk nañ taxaw taxawaay yu am solo waaye nag loolu yëpp nag yooyu itam ki nga xamante ni moo yore suñu commission presse suñu yore commission communication di sëñ Ndiouga Mbeng taxaw na ci taxawaay yu am solo ndax xam na métier bi xam na domaine bi at na ko ceeg ñoom ba daan suñu xel daan na ci trop kontaan nañ ci taxawaayu presse média ak commission communication ci gàmm gi di sant di ñaan yàlla nag ëllëgit nii mu demee ni mbaa nu ko dàq sax waaw loolu daan moo nekkoon suñu kiw tey di delluwaat di gërëm nag waa comité d' organisation bi yëpp dañoo nekk ci nawet dañuy bàyyi seen kër yor seen i gan nekk fi di liggéey 15 jours avant di liggéey ci biir gàmm gi di liggéey après gàmm gi ba bisub tey bi ñu nekk ci kon nag commission bu ci nekk muy waa électricité di waa communication di waa santé di waa hydraulique yëpp nga xam te hydraulique en passage tiitoon nañu lool ci ñàkk ndox ndax ñàkk ndox dafa am ci biir Tiaraba waaye yàlla def na waa hydraulique jox nañu camion yu doy sëkk ministère de l' hydraulique sapeur pompier dolli ci eau et forêt dolli ci encore donc de telle sorte que amuñu benn problème ndox ñu daan wax dëgg yàlla gàmm gi amuñu rencontré woon ci benn jafe-jafe bu majeur boo xamante ni tax na gaal gàmm gi am ay tolof ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp